salaam sama gars yi maa leen chaara bëgg naa leen def benn vidéo bu gàtt rek si ñaari punkal yu amul njëriñ yooyu muy Fadam tout ak Boucher Ketchup Fadam yow si yow laay njëkkee yow nga di nga toll noonu nga ñàkkee njëriñ feñaak nga moo taxit affaire yi yàggoo ci Boucher Ketchup dama la mës a dégg benn jour nga ne Sénégal boo nekkee nit di nitalu doo ci génn boo dof loo nga ciy génn waxoo dëgg gars yi ngi nekk nit bu baax di def yëfi nit bu baax ba pare di ci génn wel nekkal nit yow yaa bëgg a jël yoon boobu jël sa yoon rek am nga si droit yaa bëgg a jël yoon boo xamante ne nii fu affaire yi takkee rek ñu woo la nga ñëw mar ko kay jël ko rek bul si dugal yeneen sénégalais yi yoon boobu nga jël noonu ñi ko ñemee bëriwul de xam nga lu tax Sénégal dafa bëri ay gor dafa bëri ñoo xamante ne li ngay def noonu mënuñu ko te seen ngor mayu leen ko nekkal nit koo àndal coow nga àndeek moom bu affaire yi wàccee nga wàcc te ñi ngay ànd